Allah wa
خيرا خيرا مرسل لله الدر الذي قد خلق ثم خيره قريشهم وهو فيهم خير خيرهم فالعرب خير ثم خيره قريشهم وهو فيهم خير خيرهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tay yak yi ndax kilifa yi yitte amul te jot manam amul sax kon nak waye li la tax jot lolu lu yitte bu jot amul waye defena suñu tuddé sallallahu alayhi wa sallam ak liko yalla jot len yeb ndexay ko ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda waye itamit yalla jagle ñu jagle bo xamni ñuy profito di profito ci xewal ak ci yermale bobu motax mo won ni qul bi fadlillahi wa rahmatihi wa bi zalika falyafrahu huwa khayru wa khayru mimma yajma'u kon na ngeenel bobu yermande bobu dëngu rek ci wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin kon nak ñu wax ni rek rahimuna man yarhamuhum rahman irhamuhum fil ardi yarhamukum fis sama kon na xewal yoy bu ñu bëgge mu wacc wacc bu matale nañu yërmante suñu biir waye pour ñu yërmante suñu biir ku nekk ngi nuyo di joxe loxo naan na nga tudd kuy sa wayjur fo bok ñu ni yonent bi nekkon nak fofu la joxe di commencer motax ku ci nek li sank bi ñuy way buntu bi ñu ci ñaanal jigeen ñi nañu yore jikko sank yu soxna yu tedd yoy li ma ci gëna impressionné moy rek li muy wax ni tarahu fi kulli taqdiratihi asra yeen ñepp yonent bi nekk ci digg bi ñun ñepp kon ay mbokk la waye dinañu dem ba nga xamni mbokko ci dereet day collapse parce que murabbil jismu dotul am solo waye murabbi roh rek mo fi dess kon bayyi roh bu yebo rek ñu dugg ci aya bi ya ayyul ladzina amanu tasharafna ittaqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin waye nak kon nak fala ansar bu beñu yow ni simu la ci salam fa nga xamé ni yalla day ñew ni dama leen doon wax ñew leen ñu bokk xet ñew leen ñu bokk askan ngeen nekk ci ni yeen ngi nekk ci cadre diw mo gën doomu diw mo gën diw doomu gën mo gën diw doomu diw kon nak tay ji dama leen doon wax ni atqakum tay nak akramukum jotna kon nak adabu adahu nasabakum wa arfa'u nasabakum dana sang bi sen askan ba ngeen doon wax ba legi iman rek mo fi nek jumlatul ibadat ci fokk mu feñ jumlatul muamalat fokk mu feñ jumlatul adab fokk mu feñ ak jumlatul ibadat ñet yoy yep nak ñu ni kon nak sa iman nga fa ñan lañ ko jaggel ku mel ni adi dem ji di sayyid abdul aziz al amin yalla yalla yok sen leer jeggel leen yeureum leen yok sen leer fa ñu nak am ñet fi fek te ñun ni ñi ñu def ni de di nek bokkolo li yalla ñu yalla réserver ba ñuy fekk ñe fokk mu am waye yalla ñu yalla may ñu bu ñu jaamu yalla jaamu yalla bu wër bu yalla nangul ñu nangul ñu te di ñu xaar la ngeerum kon nak yalla ñu yalla boole ci kaddo bobu mu nan ala inna awliya allah la khawfun alayhim wala yasun wala yasun kon nak ñoñu la fa yobbu wilaya gogu moy soy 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 bëgg na nga bëgg ngir yalla loolu yonte soy bañ na nga bañ ngir yalla yalla rek moy tax nga mëna bañ ni li bëgg moko tax fa yalla mo soy bëgg li bëgg na ko fa yalla mo soy joxe li ma ngi jox ci tur ci yalla kon nak soy xañ tamit yalla tax nga té
kon nak yonent bi ni lolu nak wilaya fofu lay fete ci yoon wilaya lan lañu def ñooñu muni lazina amuno kanu ya taxun ngeum gogu lañu wëru deggal ko leneen li moy taqwa ba mu doon wax ya ayyuhal lazina amanu ittaqullaha martaba buy gëna yegg la wa kunu ma'a as-sadiqin pour rek ngeum bañ lay bañ dañ sa loxo pour ñu bañ dindi sa loxo ngeum bobu nga bañ ko ñak motax kunu ma'a as-sadiqin na nga and ak ñi degg ñi nga xamni do and ak ñom perte temps parce que so toge ak ñom wetteliku bi ngeen di wetteliku ma ngi len di fatali yalla fuñu toll ñoñu duñu wax lu ñaaw ñoñu duñu def lu ñaaw duñu xépp nit suñu gisé nit ñang koy yëkëti diko encourager diko xélal kuñu gis mu am cër borom cër lañu jox xormam bo mo ci kon nak kunu ma'a as-sadiqin rek bu fekké ni nak loolu mënul am nga xamni di nga nek ci ay cior ay jaxaso do xam fo jëm da ngay wëndé rek ndax té fiñu bëggu yegg yalla nañ ko yalla defal yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam wax nako néna amna ci ño xamni jaami yalla lañ yalla amna ay jaam ño xamni seeni tank yi ñanga ci arash ci ay manabir ay minbaru leer lañ leen di tek ñoñu lu leen fa yobbu muni liñu am yonenti amuko mën na ko yonenti mën na ko baña am shuhada wi shahid mën na ko baña am kon nak motax muni yonenti du ko am waye ñoom yonenti sax dañ leen di xawa ñe shuhada wi sax dañ leen di xawa ñe ndax li leen di yalla jagle te fa ñuy yegg ca maqam bo xamni ci l'islam motax yowmal qiyam ñoñu duñu ti motax ñooñu duñu triste kon nak la khawfun alayhim wa la hum yahzanun la ñewagul duñ ci tit la romb duñ ci jaxle ndax te la leen yalla jagleel yonent bi seddale leen ko dañu ko nangu top ci taxaw ci diko dundal motax bu mu daan wax ne ñan ñoy dundit yi mu ni goru dembu yi ñoy dundit parce que ñoy dundal diine di dund way di dundal kon nak lolu bok na kon ñu ni mandal gay malaika yi nga xamni jikko malaka la ñuy yoré motax ci jamono yi koor nga gis ni yalla bi nañu jaglel yo xamni da nañu dem ba xéntu nek ci benn jikko benn xaal ak malaika yo wa ja'alul malaikata alladhina yamshun lan la ko waxe hum ibadur rahman inatha wa ñooñu fan lañu malaaka yi nekk ci kaw neenañu ñooñu jikko yooyu malaaka yooyu dinañu ñëw di seet ci ñi nga xam ni ñooy wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawna siñ la boo xam ni ci oyof ci dal ci ndite kon nag malaaka yooyu ñëw di seet seen seexandoor yi fii yàlla bugg nga dajeeg ñoom ci fan parce que malaaka jikkoom du lekk du naan du nelaw kon nak koor ñu ne la bu lekk ba cëg bu taxawaay del taxaw guddi te bu nelaw kon nak ñooñu fan lañ leen bugg a boole ibadur rahman yooyu ñëw ci seen ibadur rahman yii di seen mbokk bopp moo tax nag ñu ni ci istiqaamatu rek lañ leen bugg qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu ñooñu mooy mu ni qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu kon nag nga xam ni ñun ñi ñëpp fi daje soit am nañ lu ñu bugg wala am nañu lu ñu bugg ndaxte bachar ak insaan ñoo fi daje qul innama ana basharukum yuha ilayya waaye lu tax innama ana bachar léegi yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid ñoo ko bokk ndoo ndaxte bachar mooy li ngay gis jëmm ji ma nga nekk ci sa kanam waaye lay wettalikoo jëmm ji ca biir loolu nga war a bàyyi xel moo tax yonente bi salaa alai sallam daf ñu def pour ñu nite waaye nite gi fi su nee bachar fa innama ana bachar mislukum yuha ilay lu tax mu ni wal asr innal insana lu tax waxu inna bachar innal insana la fi xus kon nag nite gi ci biir wala ngëm nga ci biir moom mooy yàq yàlla nañ ci yàlla musal muccël ñi ngi profitoo ñi ñu fi fekk te muy kilifa yu baax yi muy nit ñu baax ñi
yéena nekk ci gox bi moo xam New York, moo xam New Jersey, moo xam Staten Island, waaye di dundal diine ji, di dundal sunna, di bokkoo jokko. Parce que fii jotaay bii kan moo fi wax naan tariqa bii laa bokk ak wala sama tariqa wala nangam. Li ñu fi tax a ñëw pour jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dunde ko. Waaye ku nekk li nga xam ni moom lañ la sax, moom lañ la yare, moom lañuy def ci sa dund ak sa jëmm, nga ci biir gis nga soo ci nekkee guddeeg bëccëg, soo jëfee ñu xam fa nga yaroo fan la sa tarbiya. Benn waay maa ngi koy wax mu ni ma fekk ñi ngi daje ca dëkk boobu Florida. Ma nekk ci mool bi di doxantu, di dox rek mu ñëw nuyu ma, benn góor la ndeysaan, xam ma Jamaican la xam, mu ni ma are you from Senegal? Ma ni ko Senegal, yes, of course. Mu ni how do you know? Mu ni ma the way you walk, the way you move. Kon nag ci doxin bi la xàmmee ni kii xëy na xàmmee na loo xam ne mun na ko taqale. Sëriñ bi loolu mu doon the way you walk. Waxal mu ni ko the way you move. Soo jógee di dem, di nekk sa naturel, yow kese képp doom ak sa ruum ak sa jëmm ak sa xel, nga xam ni li ñu la solal moom ngay génnewaat ci jikko, moom mu seetlu ci jikko bi nga xam ni moom lay doxe ak doxu ci ndànk ak moo xam mu ni doxu yar ak teg bi mu ni ñii def xanaa sénégalais la. Parce que su doon wax naan seen biye botox yi xale yi di def, duma ko wax xëy na, wala su ma waxee nii dama la fan parce que yaa ngi def seen tuwa yooyu sol li ñu tuddee biye botox. Du loolu kees xam ne du loolu biye botox xool danañ ko waxee ci seen slang ci seen slang. Kon nag loolu kuñ ko wax xas nañ la. Waaye kon suñ la waxee lii da nga war a gën a góorgóor, kon waaw góoru suma jël. Moo tax Imam Khadim sang bi ñu ngi koy ziar Khadim Boussouf tabaarakallahu di rafetlu bu baax ci taxawaay ak teewaay bi, jël seen temps yëpp ñëw ñu àndandoo lii bokkandoo. Su ma nekkee di wax boobu dañ maa jox kàddu, waaye sama place mi ngi woon ci ginnaaw, ñoom ñoo ma sharafal ni ma nekkal porte parole nga wax. Kon nag nii rek la mun a demee, suñu ànd mun a neex. Nga xam ni suñ la nee Seydou Hadji Maal ak mbokkam yu baax, ñoom maam borom Touba, ñoom maam Abdoulaye Niass, ko foo ko takk. Ñoom seen yitte mooy kuy dem ci waxe ci seen tour ñu déglu la. Kon nag ku ñu yar nga mel ni ñoom, loolu day dégg bu baax. Waaye kenn du yor ni dof bee sama nit la. Ki nga xam ne mi ngi lay uutu di waxe ci sa tour, da nga war a def ba mu mel ni yow ba fu mu ci mën a toll. Comme ça su waxee ñu déglu ko ci sa tour. Am na benn waay ñu doon jàng, ma ko doon jàngal, waxuma dama doon li Serigne Abdou Aziz Al Amin doon wax naan lay sa mission mu ni damay jàng di jàngale. Waaye kookule ñu ñëw toog mu lire ni ma man de maa ngi lay sant ndaxte alquran ji suma ko mu nee yaa tax ma ni ko jotagul sant ko ma. Yow jàngaleel ba ñu sant la su ma ko déggee ma xam ne lii produit. Parce que sant yàlla nekkul nga màcc mango ba pare naan yéex naan alhamdulilah, jiwul mango pour keneen màcc ko. Moo tax fa tabaarakallahu yitte yi ngeen di def yëpp internet bi léegi ma ngay wasaaraat ma koo wasaaree ci fu nekk. Kon nag loolu ñu ngi leen ci sant. Li ngeen di défendre l'islam te xam leen ni ñun ñi ngi ànd ak yéen ci woowule waar di ci bàyyandoog yéen suñ leen uutoo feneen ngeen uutoo ñu fi. Noonu la ñuy def ak mbokk yi fi daje yëpp ànd ceeg suñu mbokk bopp di Hadji Diouf Segay mii. Te ci yitte yonent bi jaral ko ko moo tax mu jóge penk. Waa lan la ñuy wax penk sëñ bi, penk wala fenk? Fenk la ñuy wax, nañu jàng wolof lu ñuy waxee soow la wala soowu? Soow.
ndey jor nak lan la ngalandu ngalandu fi mohammed saw ngappal al hadj malik yaay bu mbacke momako wax alal malik mbacke dina fi ñew senku sohu ngalandu ngappal kon fa tabarakallah ñi ngi ci toftale imam hadj idrissa mi mi li joge fenku ñew wacc dubai jëlat avion ma ngi nan ñom soxna kumu fele charoy bu seigne habib maniko deng ci hadj idrissa numéro minimum ak jotna ko minimum ma nga dubai di transit mu ñew wacc aéroport dakar 3 heures de niñ koy waxé ci la non 3 heures de temps légui changé yéne gamul thiès gamul ci djabo bi non la tayé dougat avion ñëwaat fi kon nak ngeen gëm ni kuy tok na damay noppali ku wuru ya noppali ko ñaga Allah fi kuy tok nan da nga may dama bëgg noppalu da nga sagal parce que problème yu bari yi yitté yu bari yi ku tok jaxlé bu bari yi wara achieve lo xamné xamo kañ la ak fan la wara tok nan damay noppalu waye bu lu toki bu lu yoki kuy wutu yalla bo sa war sa yakur de do shaykhu de ya responsabilité royal te ta'zimu amrillah ni ko sidaj ma jangale makir miru yalla ni hamdu wala tahammulu azal hamdu azal wara gaddu lom minde fi ñooñu mom yoyu yoyu ñaar yoyu ngey motax mu ni huma mawbi dun safizula wallahi kon nak ñooñu ñaar rotu way lañ yo xamni aji sel di mengeut da ngay mujjé mel ni yow so ci saxé mel ni ndox mu neex ba ñeppay xém même di la djégé parce que sa wax dafa yaru dafa tégginu dafa neex dafa am xam xam ku fa tok jëriñ am lo jël dégg ko yu bari motax ñu yoy rek la wax magge mbir yalla yi yëpp tam ci la ko motax nak biko ana la soxna fat day ñew ana fama Mohamed da ngay gis ni defena mam dedet bayu ablay wad lay wax bayu ablay dafa bokkon ci xalé yi daan jang ci daal ci daal ci tolo tolo wad jere jeuf ñu ni comme ko dafa amone fit mu ñew ñu yoni ko mu ñew ci sidaj mari ñu ko ko gañ ni neene do nelaw même sidaj mari muñ muñ lay ñu wër def ñu ko ah ku dul nelaw am na waay dama ko fekki de dama ko sakku de dama ko sakku daan kon nag mag ñi daan ñu nelaw moo tax dalu rek a fi nekk kon nag dogi seen i nelaw di màggal lu mel nii ci guddi gii ñëpp bokkandoo dajee fi ku nekk nag di yaakaar yiw yàlla loolu duñu ko xañ am na yàlla dina ram sidaj maa li ni yaqi yaqi yallah rabbana ilayka tawassalna bi khayr shafi'u fina fi liqa'i wa kullu nas wardi bi mawsud bi nur wa war bi ruh bi war la waye nak nit yonent bi neena jaamu yalla ben jaam dina ram morom jaam yalla ndax te dina bi faatu yalla xamal jaam bobu nu ni ngagn te mom rek ko xam nit ñi waxal jaam bobu nu rafet ndax te dañ ko daan gis ci lu rafet muy jéem a góorgóorlu ci wàll boobu
yalla ni lima ko xamal ci jéggal na ko lol yeb yeen malaika yi ba lol mo ko dugal ajé ram ko yalla nañ ci yalla bolé parce que mashinatullah motax ñi ngi profito ci lol di la ci ñaanal yalla yalla gën la jox katta inshallah tay tamit al hadj ahmadou ndaw di ko ziar mom tamit consul général sam ñu bëré passé lañu nekk non fan Dallas Texas mu dem ci mission bako yobbu won waye itamit ñom njabot lañu talibé motax mu bolé ci mission bob ñew rafetal taxaway ca fofu ca Dallas Texas ci gam ñun ñep ñu bokk do ci man lu sax yow biñ nga Dallas taf yak biñ nañ fa ay ati ci dina lañu fa dal ma sha Allah kon nga gis ni lolu rek ñu leen ci sante yak man ambassade ñep ñi nga andal suma ñëggoon sax ñëkk tuddu ñuy soxna ci soxna dara gi ci ndax té di gën di kat ñoo ñoo ko yor sax ñoom ñoy mari xana paré do ñu réy paré la réy rek la gis ana maré ñoy nuru bu joy ñuy wax ci yaal baay sa bax wax hein ci wax na yaal baay sa bax awaw te ci xol yi ngay ñoom ñoy jël grip yoy soxna ci yiw yalla leen ko yalla defal waye bu leen ñu ci fatte nak yene tax nak ñu mëna nek ci difa yu mat su ngeen ñu deug leere rek ci la deug kon nak waye su ngeen delu se ci kër gi rek su ñu delu se rek gis lu ñu xamul rek dañu stressé parce que frustration ba ci bité tax hein soxna yalla ñu leen yalla fayal amin tabar top ko ngeen ñu bu baax dëgg top ko seen cheikh tidiane mi soppé imam safo néna way jigéen ñi daal ñoo koy ñun ñëpp goor ñëpp dof lañu ñun ñëpp way seigne bawo kër ci man sour néna khalifa général néna daal jigéen nga wara am xarit ndax te di nga nekk ci ay problème ci jaaxle ci digënté jaral na ko mu jaay takkaay yëpp pour sa suture rek ay xawé waye su dé suñu mbokk goor ñi nga wax leen sopp la dañ la ñaanal su ko ngol na yalla doon su ñu rek ak ñu ñaan dé on ko tawal ko waaw ñu man la ñu ñu sopp na ben la gisé sopp na doxal ko ma kon ko waré la kon na rek margo hein on margo ngoy sét bu baax tabarakallah ak suñu mbokk bok suñu njabot bok suñu xadi mbacc di rafetlu taxawayam yu baax di rafet taxawayam yo xamni ci protocole ci li ko yoy yu gis ni di ko matale sa su nek da ñew mu lay xelal yo xamni do ko xala sax pour mëna doxal bi ne on lo yëp ñi leen ci sant ñi ngi sant seigne mass bey mo tok no ak suñu mbokk bop njabot bop seigne dam ñang tabarakallah te philadelphie ak daire yëp ñu fa jëgë ak suñu mbokk bokk di njabootu xalxaaj Mansour bu mag ba ci njabootu Serigne Bek bi bari ci ñam bi yaayam daan fóotal li nga xam ni mooy Pape Mansour ak yéen tabarakallahu kon mu jàll ni yàlla gën a barkeel yëpp Hadj Mohamed Sarr ñu ngi lay ziar bu baax di sant ci taxawaay ñu ngi suivre yëpp nag ñu ngeen di nekk di dimbali jàmmi ci njàngale ak xam te fi mu nekk li la nit gën a mën a jëriñ mooy mu jàngale nga xam moo tax suñ xaaj dañuy kontaan bu baax ci intervention yeeg di jàngale ci xitta ci wàll lu nekk nit ñi di yam te di défendre l'islam parce que sëñ maam moor mbàkke bu mu ñëwee Washington la mu ñëkk wax mu toog mu ni sëriñ du nguur responsabilité la kon nañu ñëpp war a nekk.